déglu leen jàmm la neen de ak coono am ngeen jàmm ma ni déglu leen jàmm la famille suuf la famille sable am ngeen jàmm mbaa ngeen yebu leen naka talax-laxi réew mi Adama Faye le petit frère de Marème Faye Sall barki démb lan convoqué Mame Boye ma yaakaar ne ma nga yowmal xiyaam ndekete mi ngi dund te nee naa yaay mënta wuy ji ndax ay tànkam baaxul te barki démb la jóge Màkka yàggul dara mais nee na mënta wuy ji convocation bi moom Mame Boye ndax ay tànkam baaxul Adama Faye naa def ak coono di rakk ci Marème Faye Sall bàyyi section de recherche démb da koo jëli ci faire pele yee fay bii da leen dal seddul famille Sall nag ak Fayeen de dëgg yàlla ameen ngeen waa Fayeen ak Sall leen àq ci réew mi de famille bii ameel nan waa Fayeen ak waa Salleen àq ci mim réew ñoom daal boo nee Sall ñu ne deal projet Fay deal projet yàq ngeen der waa Salleen ak man de sama sant wi naa ko changé sax Adama Faye naa def ak coono nin la jàppe sax neexul de Adama Faye nin ko jàppe neexul de Adama Faye dégg naa xolal dañ koo fekk muy cherche section de recherche bi lay ñëw baadoo la bàyyi section de recherche da koo fekk muy cherche laal barada ak kaas teg lawal ak deuxième Adama Faye nin ko jàppe daa garaaw de lakkoon ay diikunam ba fay séene woon a noos bàyyi section de recherche dikk yanu yóbbu deal projet yal na leen yàlla yërëm ma ne ko ci famille bi yal na leen yàlla yërëm famille bi sonn nan de mais pitié nag famille bi sonn nan de famille sable non sonn nañ deal projet suuf sable pétrole sàcc ray ñoom daal loolu seen slogan sable pétrole sàcc ray ñoom daal noonu yéen ba kañ famille bii de wax dëgg yàlla yéenewul leen ko leen dal metti na de dëgg yàlla lëfa ngi ci mim réew barke yow mal xuloo jël basar talax-laxi réew meeg dajj ji lay ji bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jag bàyyi Sonko mu sell mi tey nag gars yi man damaa xëy fàttaliku man daal boo fàttalikoo da ngay soxor mais tey damaa xëy rek sama xel mi dem ci Baye Moussa Fall général Moussa Fall na nga def ak coono heure bii daaw yéen a ngi koy fàttaliku heure bii daaw la ñu général Moussa Fall doon jaxaseeg sëñ bi armée de terre l'air mer ba sapeur pompier général Moussa Fall ay contingent la ci takk wàcce leen biir Touba général Moussa Fall toog jàkkaarloog sëñ bi naan ko màggal gi am na ñu koy waaj a yàq terroriste yi dañoo mën a yàq te dañoo bari pexe moo tax ma indil la sécurité bii ana mu tey Baye Moussa na nga def ak coono Moussa Fall di wax dëgg yàlla ren dama ne ñoo appauvant ma ne ko ci ren de am ndox dong la ñuy jooy am ndox dong la ñuy jooy Touba te nag nam mu ca jabbu ca kuñ ca bëmax ñu jël Bamba julli woon géej déedéet nam mu ca jabbu ca ren am ndox dong la ñuy jooy bul bi tourné na ren kenn duñu jiin terroriste kenn duñu jiin association des malfaiteurs kenn duñu ñoo nar a yàq xew wi am ndox képp la ñuy jooy am ndox te dañ koy sant yàlla ndax Bamba julli woon géej wax dëgg yàlla Bamba géej la julli woon ndox moom garaawul ndox moom amul problème ñun ndox mi ak nu mu mën a demee rek ci màggal gi dañ koy jéem a dékku ndax wax dëgg yàlla Bamba julli woon géej nag moom ma ne ko ci ndox mi moom nan ko jéem a gérer rek te sante ko ku tedd ki parce que nag mi ñëpp jullee ci joor gi moom géej la taamu jullee géej kon nan koy sante ku tedd ki wax dëgg yàlla waaye tey daal loolu laa xëy daal wax dëgg yàlla sama xel mi dem ci Baye Moussa Fall heure bii daaw mi ngi ni xew rek ak bopp bu tuut bi Baye Moussa Fall am nga jàmm Fall njëga yaaram heure bii daaw mi ngi ni xew bokkati ci wetu sëñ bi décroché armée de terre l'air mer marine nationale sax màggali woon na far jéeye camion yi gars yi armée wu mel ni ñu jëm de 3e guerre mondiale nga ni lu xew général Moussa Fall ni réew mi daa am ay terroriste te dañoo bari pexe damay ba ñu yàq màggal gi ndax dañuy waaj pour yàq màggal gi ren de wax dëgg yàlla màggal gi dañ koo defar ndax xam naa ne sunu président bu ñaawul bi son excellence 800 millions la yónnee hôpital ya maanaam tege leen ko loxo ci màggal gi te moom terroriste ba
moom salafiste ba nga xam ni moom gëmul Touba gëmul Tiwaan gëmul Njaasaan Baye Basiru màggaluk ren gi jàppale na leen 800 millions woo c'est honte de Baye Moussa tey moom dama lay ñaan 8 minutes sa temps rek Baye Moussa terroriste yi 800 millions la ñu yónnee Touba jox ko hôpital yi jàppale leen ko ci màggal gi te di ko xeeb nag ba mu koy joxee ne da koo boole ki jooy yu métti waay nekkati Baye Bassirou Diomaye nii la mën a jooyee xeeb na ko de Bassirou Diomaye Diakhar wax dëgg yàlla xeeb na 800 millions yi moom terroriste ba moom salafiste ba nga xam ni gëmul Touba gëmul Njaasaan gëmul Tiwaawan 800 millions la yónnee Touba de ni leen maa leen ko dimbale te di ko xeeb boole ko jooy yu métti Baye Bassirou li mu jooy daa jooy ba tas rek àddunaa ngi nii de wax dëgg yàlla de sante ko yàlla rek Baye Moussa de fi mu ne nii mi ngi làqatu ci ruqam mel ni du moom nag Baye Moussa uutee waaye Baye Moussa nag génnal nag sortez s'il vous plaît jaagar da nga koo bàyyee am da ngaa retraité te yëguñu ko Baye Moussa Fall am nga jàmm waaw delloowaatal buum ca booy ko rek doo delluwaat ci sëñ bi ni ko terroriste yi dañoo bëgg a yàqaat màggal bi te yàlla àdduna dara àdduna yàllaa ko moom am xaalis réew ñàkk xaalis yaru barke yow mal non àdduna neex na nag àdduna neex na de bu ne ngay gis bu ñu jógee foofu nag dañuy waxtaane màggal ndax màggal changé na non changé na màggal soppeeku na de non li ngeen teg ci màggal gi teggi leen ko laxas ngeen ci màggal gi jaan ren non laxas ngeen ci màggal gi jaan si parce que man maa woo oustaz Ceeb ni ko damay màggal si mu ne ma booy ñëw indaaleel mat laa màggal changé na de ma woo làmmi ñu daaru ni ko waajal maa ngi ñëw màggal si mu ne ma sa chargeur bu ko fàtte benn laajte te duma ko aale Bamba li ma la woowee loo wax naa def coono Bamba naa def Bamba Ñas na am nga jàmm bi ma la woowee loo wax wax dëgg yàlla li ngeen ma wax démb ak bërki démb moom sequma ko yéen de wax dëgg yàlla xoola sama yaram bi vitamine C laa manqué nii war koo remplir ci màggal gi sama ngaam yëpp a ngi weex taal jeex tàkk nii li ma dajoon ci manifestation yeeg dajji Baye Sonko 2024 doon xaar màggal gii ku ne naan ma dama jàpp ak wéy man damay génn ak jouru màggal damay occupé toog rek ma ne ko ci toog rek màggal changé na de ko ci laxas nañ ci jaan de la ilaha illallah Bamba Ñas damay màggal ci mënaan ma café daa seer est-ce que booy ñëw doo indaale ka ki yokk café gi ci réew mi teg nañu musiba ma ne ko ku yokk café gi ci réew mi noo teg nañu musiba nag non teg nañu musiba parce que nag Sénégal rek ngay gis bu dara xewul maanaam dara du fi seer waaye bu dara xewee rek bi fi yokk màggal jub si tax nañu yokk café gi fi mu ne ku ma woo yaakaar ni damay dal sa kër nga ne ma déedéet je suis occupé màggal changé na de ndax ci dool dañ lay kokkali ba pare naan la café laay naan nii sax fonde laay naan moom naa ci ñuus nit fonde laay naan nii fonde laay naan barke yow mal xiyam fonde laay naan non fonde laay naan moom naa ci am ak problème nit kon màggal gi ren du ma ñëw du ma màggali Njaay Tuuba yow de li nga wax daa leer nañ Njaay Tuuba moom di nituk dara moom li mu wax daa leer non Njaay Tuuba nag nituk dara waaw patriote yéen sama ànd ak yéen lan la njariñ li lan la Njaay Tuuba war naa laa woon naa dama war a màggal si nga naa may ga bi day tëj ak du ma am fu ma lu wutale 110 ak kayre moom nee na day dem voyage nee na camion bi lay yóbbu moom mu nee na màggaliwul ñoom ñépp ku ci ne bañ na ma dalal ko ngeen dof loo màggal gi lay annulé waaye boo ko annulé bàyyi faa li tëb miir